salaamaaleykum maa ngi leen di ziar mbokk yi nuyu naa leen dañ maa bëggoon a rey démb ci guddi quelqu'un a voulu m'assassiner hier soir yii kàddu mooy kàddu ki ñuy wax Yoro Kara di kàddu yi garaaw ma wax ne loolu di dëgg du yoon état war a taxaw saafara ko parce que réew mi dañ koo jël sentiment de sécurité la ñëpp war a am. waaye it sentiment de sécurité boobee it su nit waxee loo xam ne mën naa bañ a doon dëgg état daf ci war a taxaw ngir woo ko mu leeral parce que daf ne da doon màggali nee na jaar ci tali bi dem ba ci benn doodaan ralentisseur ay kàddoo ma de xanaa nee na benn oto 4x4 bu noir ñëw jël ko fobeere ko ñu gis moom taf bopp bi fii bët yi suulu fii xaw a mel ni lu dagg kon bu fekkoon ne loolu am na mooy solut casque te bu solut casque bu solul casque ngeen baal ma lii mooy sama casque même suma kii wut wàccewul lii ak fii ni bët bi xóotee ak fii dana jafe lool parce que lii défense la dana jafe lool fii toj kuy dem màggal ci même bu nekkut ko habitué wu di sol casque dafay baaxoo di sol casque même ne serait-ce que foofu man mi nga xam ne maa ngi faral di dem lu bari routine la ci man parce que dama bëgg ñu waxtaan lii sama chaussure de sécurité la man li ma koy sol bariwul parce que sama biir tànk loolu ñuy wax koor su ma solee daal fermé lu ci ëpp day kii moo tax daal yi may sol yeneen lay ëpp yu muy doon mais su màggal Tuubaa day jot wala may dem Mbuur wala may dem fenn xoolal même lii sécurité damay jël lii gant dama koy jël xam ngeen ni ma demee wan naa leen kon dafa bari loo xam ne daf may niru ne du dëgg ci li mu wax benn mooy mën naa nangu nag oto fel ko pour accident pare daw mais dama jàpp ne oto bii ñëw di rey nit pour dajeeg moom lu ci ëpp mën na laa jël ci intersection mën nañ la fobeere mais kon du soxla dem ba ci doo daan parce que oto moo la gën a gaaw bu ñu xoolee rek am na moto yi gën a gaaw oto nag bien sûr mais oto bii ñëw di rey xel yi mu mën a daw pour utiliser kooku bu dee ralentisseur daf koy xaw na yanoo di maanaa ci man aw ma problème nag parce que baat bi moo ko njëkkee gis xaw moo ne sax ci affaire politique la koy jëmee mais daf ne ci lim gën a accenté wu ngeen dóor ma bal du tee may wax li may wax comme si que dafa am koo xam ne moom li muy wax daf ko déranger nguur gi de bu dee sa maas gi saaga Ousmane Sonko donc man du ma la gis ngay saaga Ousmane Sonko xanaa kay am na ci yoo xam ne bu ma gis fan yi rek nga ne booy bi liggéey bi football bari kan moo ci yaayam Ana wala Khady Kébé li ñuy s'entendre loolu la pour yow da nga jàpp ne loolu mën naa tax ñu taxal mais man dama bëgg procureur na autosaisir ci lii woo kii laaj ko ñu déglu ko parce que li mu wax c'est très grave su dee ay fen mu gën a graawati parce que moi-même man état bi fi Macky Sall di nekk bu ngeen fàttali ko am naa benn accident bu ma def fii ci booru corniche bi pourtant yenu na maanaa lool même ni mu demee sax su ma ko waxee bañ ci dédouané wane na nangam nit ñu bëri dañuy jàpp ne ay pexe la woon maa ngi fàttali ko Pape Moussa Sow ginnaaw bi mu yëgee ne dama accidenté parce que ni mu demee woon la ma gis naa sax naaru bugaat doon ma nee na daf may vaati xool li ci yoonul maanaam après laa ko expliqué ma ne ko fa nga jaaroon ba pare dugalaatal parce que dëgg dafa naturel foofu ni mu meloon nii la bu nga demee ba ci boo jógee ville jëm Almadi ba monument de la Renaissance ci rond-point bi soldats yi nekk foofu rek laa sóobu bi may sóobu am na benn voiture sportive bu yàkkamti daanaka dafa xaw a kii rek génn dem ma topp ligne droite bi pour bëgg ko may mu jaar gauche ak xel yu metti man tamit maa ngi doon daw mais bi ñu jiitlee maanaam bi mu génnee noonu parce que génn na kii di dem rek jël ma fare nii continue nag di
rouler ak maanaam mën naa ne 70 ou 80 à l'heure jàpp 90 wala 100. bon xam naa daal maa ngi doon daw mënatuma wax lu mu doonoon parce que li tax may wax loolu mooy doon naa daw plus de 100 mais bi may yegg ci foofu dama wàññi moo tax ma xam ne noonu la demee. am benn oto bu taxaw nag ca kanam nële mooy ci côté droite mais moom droitewul ba mu jeex parce que li doon yoon mooy bu paane dafa war a teg benn pneu nii mais dafa bàyyi sax ci tali bi fi mu war a gaare bàyyi na fa ay 80 centimètres wala 60 wala 1 mètre diggante boobu bi may ñëw nag mënumaa dellu fële ci voiture sport bi mu ray ma parce que ñu ngi doon tolloo waaye mënuma def nii parce que foofu da ngay jéggi barrière yi kon mën ngaa daanu ca suuf wala nga daanu te daanu bi nu ma leen koy waxee maa ngi woon ak casque maa ngi woon ak mais sama tànk yi laa doon gën a aar comme moom ni mu waxee ne dañuy yàq ay tànkam mais ci foofu lan laay natt mooy oto bi nekk sama kanam ndax ma fël nii dem wala ma dellusi voiture sportive bi jël ma wala ma mbëkk oto bi gaareewut ci yoon lu ma am jël finalement loolu laa mujj def maa ngi yoroon T-Max DX bi ma mbëkkee oto bi force bi dafa dugg ba viseur bi nekkoon ni moom moo ma dóor fii mënatuma wax ci boobu yóbbu ma hôpital baaganteeg man ay hôpital yu bëri mais bi ma paree dama ne leen gisuma lu dul accident bien vrai que ne kooku fi mu taxaw baaxul bañ ca toll nañ ci mais kii dama gis ne ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et le mot pour le dire arrive aisément li muy wax dara yanuwu ci maanaa ma bëggoon nag procureur woo ko ne serait-ce que sécurité wu nit ñi su dee ñun waa Pastef ñoo la bëgg a rey mu leer ñu xam ne kenn waru fee rey kenn donte nag yéen a ngi waxin woo xam ne mën naa naqari nit comme si que ci jamonoy Talla Sylla ak Abdoulaye Wade xalaatu te yónni kenn mais nit dana ko bëgg wala di nangam xaj na pour dem jàpp ne kon justice du mujj fenn ma def ko li ma koy def wala nangam mais ñun débat d'idées la ñu woote waxu leen fi lu jaaxal kenn réewande doo ngeen mën a jaay wala nangam mais li dama bëgg maa ngi koy dagaan procureur de la république Ibrahima Ndoye ñu woo kii déglu ko xool lépp nag bu jaree jël ay prélèvement jël lépp parce que fi mu ni mu waxee mbir mi yanoo dina maanaa loolu bref moo ñëw ci bu ngeen gisee man maa ngi ñëw démb biig ci guddi li ko tax nag dama amoon audience tey mooy sama audience ak Ousmane Tounkara ba tey dañ ko renvoyé waat finalement ba le 28 parce que dama ne woon damay màggali ak lu mën a am parce que maa ngi doon xalaat mu dajee jour màggal gi même bu dee fête wala ci suba gi jàppoon naan du ma mën a ñëw mais dama mujj rek ne xalaat ne sëñ Tuubaa bañ ko wooyee mu dem wuy ji te xarej yow ma sabti boobu moo wax kon tey ci bisu màggal bi wala ci suur bi ndeke bu ci doonoon sax damaa war a wuy si après ci finalement ci laa mujj ñëw biig laa yegsi bi ma yegsee ma xëy avocat wu Tounkara bi taxawee mu tàmbali naan waaw bii mooy nangam far ma taxaw ci tànkam amatut argument naan ñu koy renvoyer wala nangam tribunal ne ko ñun ci wam ci kii bale ñun ñoo defoon pour renvoyer ko nangam mais du ci ñi nga xam ne tey mooy défense bi mu dig maandu loolu nag bi mu ñëwee dama doon parcourir sànq sama xarit Cheikh Bara Ndiaye muy wax ci Mia Guissé démb gis ngeen ma 2 ans li ma doon gën a wax mooy ci wàllu célébrité yi nit ñuy defee màggal gi mu ñaaw lool jekkati muy moo xam ay mbàkke leen di dalal wala ay doomi seex wala kum mën a nekk ñooñu ñu ngi yàq màggal gi dàqonteeg li sëñ Tuubaa woote woon ñu santle ko boromam waaye ci cellate ci bernde waaye ci cellate kon su célébrité yi ñëwee na mel nam daan mel ci jamonoy sëñ Saliou jamonoy ba ci jamono yi sax sëñ Abdou Lahat ak yeneen jamono yu bari waaye dafa am xewit woo xam ne ñu ngi ko tàmbali di gis bi mbir mi duggee ci réñu sët yi lañ ko tàmbali di gendi ko biñ ne bëreet raar na nag parce que ci jamonoy sëñ Seydi Muxtaar commencé woon na soppeeku mais dafa ñëwaat kon day mel ni fala budda man da ñàkk attitude bi sëñ Abdou Lahat yoroon bi muy gindi mbir yi parfois ndax ñi wër suñu kilifa yi dañ leen dul wax wala war may Tuubaa ji dañ ko war a sàmm foofu démb maa ngi joxe recommandation ne war nañu rawdu rayaayin képp ku mu xool ñu identifier la que li ngay def ci màggal gi nangam déwén ñu fexe ba waxtaan ci ak takk der yi parce que nag Tuubaa moom dafa am espèce spécial wax ak ñoom ñu ne ko diw ñii
comportement bi mu yor daaw persona non grata la fii parce que ndegam Qatar mi organiser coupe du monde moom moo mettre en garde ak ñi FIFA amee doole ak yooyu wëlis loolu kon ma doon wax loolu waaye Cheikh Bara dama la déglu démb parce que li ma sa mbir di raw bëriwut wax nga ni nga doonee sëriñ ñi nga àndal ci ba ñuy ànd ak yow am nga ñuñ la jox ngay taalibe kon sëriñ nga di leen wane ne ni ngay defee ci politique mooy la nga cay defee ci politique mooy lépp loo xam ne intérêt réew mi yëg yooyu waaye sëñ Bara sa taxawaay ci Mia Guissé dafa dàqante ak lu mel noonu ak li nga xam ne tey mooy mbir mi nga ne sama rakk la sama doom la daal ne kilifaam la loolu say wax la amul benn problème li ma dugal ci yaakaar na li nga wax ne tey bi mu dugg see ci biir nga ne ñëpp bàyyi liñ doon def nga wax ne say doom say nangam xàmmee nañ ko man day nga teg ci ne Mia mi ma xam ku yaru la d'accord feeñ na ci moom ndax da ngay bu dee li ñuy wax kersa comme noppi ruus sëgg même bu fekkoon ne yaa ngi sañ def dara waaye saa yoo jàkkaarloog nit sànji say xef wala yu demee noonu côté boobu mën nañu ne Mia mi ngi koy teg beneen bi corpulence am dafa africain ak li nga xam ne mooy am waaye ku am diine la Cheikh Bara fii d'accord fii moom waxoo dëgg si désolé parce que ñi ma xam nañ ne aw ma ci xarit aw ma ci sëriñ lii nii bu ko sëñ Abo defoon sama sëriñ nii ma ko waxee nii ni laa koy waxee su defoon dalaloon ku mel ni Mia wax ci lii moo nga seedeel Mia damay taxaw ne waxu dëgg kon soo ko waxee damay taxaw ne waxoo dëgg sëñ Touba nag l'islam ju sell ci la newoon kenn du ko gam-gamle teraanga ji ngeen ci am nit mën leen a fekk siyaare leen yéen ñiy seex si wala ñiy sëriñ si comme tey niñ koy mën a waxee ci waxinu jamono lu ngeen ci am yàlla na leen lew yàlla na leen yàlla defaral jàmm waaye li ngeen amul droit mooy sëñ Bamba ñëpp la demaloon géej kon ñëpp ko war a préserver lii ngay def nii démb rek maa ngi koy ñaawlu 2 ans kon su ma koy ñaawlu même bu doon ci ñi sant Mbàkke wala ci ñeneen ak ñeneen nga def ko di sama xarit wala ñu bokk parti personne ne me dit que mënoon nga ko wala nangam man du ma doxee noonu nit ki li mu wax ci penc mi ba mu wax agut wala nangam muy waaj a dem mën naa koo woo ne ko nii nangam mais boo waxee ci penc mi mu nar a am jeexital ci yàq damay taxaw ne lii du dëgg gis naa lu du dëgg loolu bañal du kulu naa baa koy wax wala patriote bi wala nangam Cheikh Bara dañu nekk ci màggal démb maa ngi ci benn télé gis nga bi ñuy wax ci màggal gi ba mu yàgg dugal làmb joo xam ne dañ ko ficelé débat bi pipéwu ma ci moom biñ ma defee signe fële laa xool parce que dama jàpp ne ci màggalug sëñ Bamba lenn laa fa mën a waxee muy luy defar askan wi xam nga tey bu dee aspect politique man dama ci addu parce que dama jàpp ne li sëñ Touba doon def wuute wut ak politique parce que defar penc projet de société la amoon ci côté boobu mais quant à vie privée lu dul loo xam ne dafa nar a gàllankoor màggal gi ak melo wala xewit wala nangam du ma ci wax mais Cheikh Bara fii da nga daanu fii nag man jàppoon naa li nga naan sëriñ nandite sa nandite gi jàppoon naa ne weesu na fii Mia boo xam ne waykat yi que Wally que Mia que Youssou Ndour kenn ku ci nekk ci màggal bëgg nañ cee taxaw mel ne nen waaye bu sëñ Touba ñëwoon moom wax dëgg yàlla ku mel ni Mia mën naa bañ a xànd Touba loolu mën na koo jaral sax annulé màggal gi ne nay amee ci nangam comme ni ko sëñ son yi bu defee woon wala benn sëriñ bu ñuy wax kon Cheikh Bara fii d'accord ma fii ci luy doyadi l'islam la di yëkkati mbirum iblis saytaane nag moo bëri doole yenn saa yi ci ëffari màggal mënoon nga ko rek dalal Mia nangam dara obligé wu la woon nga yegg ci kàddu yi sama xarit la daf may faral di déglu waaye daa am diine daa yaru foofu nga ci yeggat moom dañuy lànk parce que diine ji nag ñoo ko bokk rawatina yoon wi lépp lu koy gàkkal dama la wax ne la lii su ko sëñ Abo Mbàkke waxoon nii laa ko koy waxee parce que nag dafa am luy tax ñu màggal dañu màggali woon di ñaanal ñii ñëw nag ñu daw ndànk fil amaani la parce que luñ fi
yàkkamti amu fi démb daje naag benn oto boo xam ne bi mu ma wanee ginnaaw ci ginnaaw gi dara tàkkut loolu na ko takk der yi di bàyyi xel maa ngi leen di jaajëfal parce que bëgguma vidéo bi gudd di leen jaajëfal bu baax di leen baalu àq te di leen baal àq di leen wax déwénati fi amaani la